أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki akademiyatu tasawuf al islami, ginnaaw bañ leen nuyoo ziyaar leen, ñu ñëwaat ci dars tay bi insha allahu tabaraka wa taala. dars tay bi nag muy dars ñeenteel, ñu ngi koy commencé ci benn buntu boo xam te ni buntu bu gàtt la, waaye li muy gàtt-gàtt lu ëpp ci xam-xamu tafsir da cay dugg. buntu bi nag dees na ko tuddee buntu, waaye léeg-léeg sax ñu tuddee ko ab qaayida, mooy umumul lafzi wa xusuusu sabab. umumul lafzi wa xusuusu sabab maanaam daal su aayab alquran wàccee ngir benn xew-xew rek, ba pare ñu gis baat yi mu wàccee mu nekk baat yoo xam te ni dafa gën a yaatu xew-xew booba, maanaam dafa gën a làmboo ay atte yu weesu xew-xew boobee. loolu mooy umumul lafzi wa xusuusu sabab, baat bi gën a yaatu li ko tax a wàcc. moo tax ndax alquranul karim moom tashri'a la. tashri'a mooy dafa ñëw ngir yoonal, dafa ñëw ngir farataal ay mbir ak sunnaal ko ak teg ko ci jox ko atte boo xam xukmu shar'i lay doon. xukmu shar'i lay doon. ginnaaw alquranul karim nag dafa ñëw ngir di wàcc ngir tashri'a, ngir yoonal goo xam te ni gu yaatu lay doon, gu gën a matale ay xew-xew wala ay jamono, ba pare gën a matale weesu kenn nit dem ci mbooleem xeet wépp. moo tax ñuy wax ni kon al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. maanaam li ñuy atte ci alquran bu wàccee duñ ne rek aaya bi ci diw la wàcc, diw moomu rek la concerné, waaye képp ku mel na diw mel tamit dañ naan aaya bi lamboo na la. lu mel ni ayatul li'aan. ayatul li'aan borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ni walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusuhum, ba mu àgg ja fa muy waxee naan in kaana min as-saadiqin ci surat nuur, muy aaya 6 ba aaya 9. loolu boo demee ci saxiixul buxaari rahimahullah ci xadiis ibnu abbas radiyallahu anhuma mu wax ni hilaal ibnu umayya dafa xas soxnaam ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, tuumaal ko ci ku ñuy wax Shurayk ibnu Sahma. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko albayinatu aw haddun fi dahrika, indil ma preuve wala sax l'islam teg la loxo. indil ma preuve wala justice dal ci sa kaw. Hilaal ni ko walladi ba'athaka bilhaqqi inni la saadiqun fala yunzilanna allahu ma yubri'u dhahri min al hadd. mu ni ko waat naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg, lii may wax dëgg la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam naa ni sax yàlla dana wàcc ci alquran lu may setal. bi mu waxee loolu, Jibril daal di ñëw wàcc aaya walladina yarmuuna azwaajahum, yonente bi jàng ko ba ca in kaana min as-saadiqin. xadis bi mi ngi ci Buxaari rahimallahu aljamia. su ko defee mbokk yi, foofu li ñuy wax mooy dañ naan aayaat yii dafa wàcc spécialement pour Hilaal ibnu Umayya lim tuumaan soxnaam wax ni am njaalokat la, dafa njaaloo ak Shurayk ibnu Sahma
aaya bi loolu moo ko tax a wàcc wala ayaat yi muy ayatul li'aan loolu moo ko tax a wàcc kon qadiya boobu rek moo ko tax a wàcc waaye nag dañ naan xukmu hadihi al ayat shamilun lahu wa li ghayrihi maanaam atteb aaya yi du yem ci Hilaal ibnu Umayya waaye da koy lambu moom Hilaal lamboo tamit mbooleem qadiya boo xam te nii qadiya tuumaal nit la wala tuumaal sa soxna la kon loolu misaal moom mooy al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab tetal bi mooy al Buxaari soloona ci xadisu Sahl ibn Saad radiyallahu anhu mu wax ni Uwaymir al Ajlaani dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ya rasulallah rajulun wajada ma'a imra'atihi rajulan ay yaqtuluhu fa taqtulunahu am kayfa yasna yow yonent bi yàlla bi benn waay bu fekkee ak soxnaam geneen góor nan lay def ndax da koy rey te bu ko reyee ngeen rey ko wala nan lay def fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qad anzala allahu alqur'ana fiika wa fi saahibatik fa amarahuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilmulaanati bima samma allahu fi kitaabihi fa laanaha kon mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla wàcce na ci yow ak ci sa soxna si alquranul karim mu digal leen ñu def mulaana comme ni ko yàlla tudde ci téeréem ba bam ko waxee loolu Uwaymir al Ajlaani daa di def mulaana ak soxnaam kon ndekete al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab ndaxte bu fekkoon rek sabab bi tax aaya bi wàcc rek la ñuy doyloo ci aaya bi kon ba mu wàccee ci Hilaal ibnu Umayya dañ cey yem waaye yonente bi da ko atte ci Hilaal ibnu Umayya atte ko ci Uwaymir al Ajlaani ak soxnaam tamit kon muy wane ni kon ndekete aaya bi bu wàccee ngir kenn sax teewut bu ëllëgee ku def lu mel noona aaya bi day wàcc ci kooka tamit atte boobu lañ cey jëfandikoo loolu moom la boroom xam-xam yi tafsir yi di wax naan al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab donte xaayida bi léeg-léeg usuli yu ni jëfandikoo ko kon loolu mooy xaayida boobu loolu lay jëriñ xaayida bu gàtt la buntu bu gàtt la waaye lu ëpp ci ulumul Qur'an day dugg ci buntu bi moo tax kon buntu boobu jàpp ko lu am solo la ngir ku bëgg a xam ulumul Qur'an mbokk yi buntu bi ñuy duggaat ginnaaw buñ xamee buntu al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab da ngay dégg lu bari ñu naan aaya bi aayab Makka la wala aaya bi aayab Madina la al makkiyu wal madaniyu loolu nag xam ngeen ni alquran dafa wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mufarraqan fi xilaali 23 sana ala saxiixi min aqwaali al ulama alquran dafa wàcc yonent bi alayhi salaam waaye wàccandoowul benn yoon dañ koo taqale ci ñaar fukki at ak ñett ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi ci ñaar fukki at ak ñett yooyu lu ca ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka la nekkoon ginnaaw Makka la nekkoon nag kon il faut mu am ayat yoo xamante ni ay ayat makkiya lay doon laneen li mu def ko Madina ci ak mu jëm kon il faut mu am ay ayat yoo xamante ni Madina lay wàcc bu boobaa nag kon ñu ni hadihi al aya wala hadihi sura makkiyatun wa tilka sura wala wa tilka al aya madaniyatun saar wi wala aaya bi makka la wàcc maanaam ko jug makka la wala saar wee wala aaya bee madina la wàcc maanaam ko jug madina la moo tax boroom xam-xam yi ñu xaaj alquranul karim ñaari xaaj makki ak madani ñu ni makki nuñ koy xamlee mooy ma nazala
ala nabii sallallahu alayhi wa sallam qabla hijratihi ila al madina wal madaniyu ma nazala ala nabii sallallahu alayhi wa sallam ba'da hijratihi ila al madina maanaam taarifaat yi bari na yi ko boroom xam-xami tafsir yi taarif lan mooy makki ak lan mooy madani waaye ngir gàttal rek ak ngir jariñe taarif bi mooy at taarif al ashmal mooy taarif bi gën a matale ñu ni aayab makka wala saaru makka mooy lépp lu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam avant gàddaay gi avant muy gàddaayu ñaareel ga jëm madina buñ ne avant gàddaay gi jubluwuñ ci xabasa waaye madina lañ jublu kon day mel ni kon dañ koy natt ci zamanul hijra lépp lu jiitu avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay dem madina loola dañuy wax ni makki la maam ko di makka la waaye lépp lu wàcc ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem madina dañuy wax ni saar woo wala aaya booba madaniya la maanaam madina la wàcc loolu nag li muy jariñ mooy ñu xam ni kon ndekete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xasee gàddaay ba dem madina même bu demaatee makka ngir umra wala mu demaat makka ngir aj ayaat yi wàcc ci moom ci biir makka teewut ayaat madaniya lay doon ay aaya lay doon yoo xam te dañ koy jàppee ko jóg madina kon jàppal ni ibra bi mooy alhijra ginnaaw hijra daal lu wàcc rek ak fu mu mën a wàcce rek madina lay doon avant hijra nag moom lu wàcc rek makka la wàcc ndax avant hijra yonente bi alayhi salaam génnut makka kon loolu lu ci am solo la moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina ci suratul maida ku ne xam na ni aaya bi aaya madaniya lañ ko jàppe boroom xam-xam tafsir yépp dëppoo nañ ni aaya bi aaya madaniya la te ku ne xam na ni aaya bi wàccul madina makka la wàcc kon lu tax mooy dafa wàcc ginnaaw bi yonente bi gàddaayee ndax yonente bi mu ñëwaatee makka dëkku fa dafa ñëwoon di aj rek waaye madina la dëkk fa la def iqaama kon lu wàcc ginnaaw bu mu gàddaayee madina rek doonte makka la wàcc sax dañuy jàpp ni aaya madina la moo tax ci aju tàggooga ci arafa la wàccoon moo tax mi ngi ci saxiihul buxaari radiyallahu rahimahullahu ñu jële ci omar ibn al-khattab radiyallahu anhu mu wax ni qad arafna dhalika al-yawma wal makana alladhi nazalat fihi ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam nazalat wa huwa qa'imun bi arafata yawma jumu'a mu ni aaya bi moom xam nañ fa mu wàcc bis ba mu wàcc xam nañ barab ba mu wàcc mi ngi wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw ca arafa bisub ajjuma di xutba kon aaya bi arafa la wàcc ku ne xam ne arafa màkka la nekk waaye téewut aaya bi dañ naan aaya madina la ko waral mooy dafa wàcc ginnaaw ba yonente bi alayhi salatu wasalam gàddaayee dem madina aaya makka ak madina nag am na nu leen boroom xam-xam yi di xàmmee léeg-léeg ñu xàmmee leen ci uslub maanaam méthode bi ñuy waxee léeg-léeg ñu xàmmee leen ci mawdu bi ñuy wax maanaam topic bi thème bi ñuy waxee bu fekkee ci uslub la ayaat yi wàcc makka lu ci ëpp uslub bi maanaam méthode bi muy waxee mooy ëpp doole maanaam day wax ci ak diis ni muy waxantee muy xitaab bi day diis tamit ndax ñi muy jàkkaar lool di wax ak ñoom dañoo wan ginnaaw sharia wan ginnaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam di rëy-rëylu googu nag moo tax yàlla buy wax ak ñoom muy wax ak ñoom ci ak diis di wax ak ñoom ci ak dëgër kon ayaat yi wàcce makka yu ci ëpp ci ak dëgër lay wax waaye aaya yi wàcc madina moom ñaare lu ci ëpp buy wax day wax bi uslubin layyin maam day waxe ci ak dal wax ci ak nooy wax ci ak teey ndax ñi muy jàkkaar lool ñi muy waxal ñoom nangu nañoo topp tamit lu mel ni suuratul maida tey boo xoolal lu mel ni suuratul mudaththir wala suuratul qamar
ma ngi ci wax naan sa yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bali saa'atu maw'iduhum wa saa'atu adha wa amar ayat yooyu xam nga neexut maanaam neexut ça veut dire mooy li ma ci bëgg a wax mooy maanaam li muy digee dafa metti kon da ngay xam ne kon ndekete aaya boobu Makka la wàcc waaye boo demee ci suuratul Maa'ida da ngay gis uslub ba muy waxee day nekk uslubun layyin yuxaatibu naasa bi liin day wax ak nit ñi ci ak nooy ndax suura madaniya la ñaareel bi mooy saaru Makka ñaare day gàtt ba pare day dëgër këng ci ab layoo maanaam day indi ay lay yu dëgër lum gàtt-gàtt moom saar wi boo demee ci lu mel ni suratu Tuur da nga fay fekk toujours rek da ngay gis dëgër gim dëgër maanaam langue bi muy waxee langage bi day nekk langage bu am maanaa bu dëgër saar yi tamit day gàtt ndax ñi muy waxal tamit dañoo dëgër bopp moo tax saar wi ni muy waxee day indi ay tegtal yu gën a dëgër ndax ñi muy waxal dañoo dëgër bopp waaye boo demee ci ayat madaniya yi wala suwar madaniya yi moom yi wàcc Madina da ngay gis ni day gudd saar yi day gudd ba pare day bari lu muy wax ci ay atte yu concerné jullit yi ndax jullit yi lay waxal lu mel ni ayatu dayn iza tadayantum bi dayn ila ajali musamman faktubuhu ba laaya ji jeex gis nga ni mu guddee moom laaya bi waaye gis nga tamit ci ay atte lay wax ndax Madina la wàcc kon dafa soxla ñu leeral jullit yi lan la ñuy soxla woo ci seeni atte ak lan la ci lislaam di wax mbokk yi buntu bu mujj bi ci suñu darsu tay bi muy darsu ñeenteel bi mooy gan xarañ la suñu borom jublu ci lim wàcce alquran bañ koo wàcceendoo benn yoon ku ne xam na ne suñu borom mënoon na buy wàcce alquran mu jekki-jekki rek wàcceendoo ko benn yoon rek lépp ñëw waaye ku ne xam na ni alquran dañ ko wàcce ci ak tàqale ci ñaar fukki at ak ñett lan moo waral loolu xikma boobu lan la bi ci jiitu mooy ngir dëgëral xolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom wax ni wa qaala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxidatan kadalik muy kadalika linuthabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartilan wala ya'tuunaka bi mathalin illa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsira suñu borom nee na ci suratul furqaan yéefar yi ñi ngi wax naan yonente bi bu fekkoon ab yonente la kon alquran dañ koy wàcceendoo ci moom benn yoon rek yàlla daan ni xamuñ li xew li tax ma wàcceendoo ko ci ay at yu wuute ngir ma dëgëral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp luñ ko indil ci aw lay mu mën koo dajji ndax ab tontu bu jiitoo laaj ba wala lay wa dootut amati doole waaye ngay bàyyi bañ laaj wala bañ dëgëral seeni lay nga indi dajji ko loola moo tax yàlla wàcc ko ci ak tàqale moo tax mu ni ko duñ la indil benn misaal lu dul man yàlla dama lay indil la gën a dëggu la gën a rafet gën a baax gën a leer niki noonu mbokk yi ñaareel bi mooy tashilu xifdihi ala nnaasi wa fahmihi ngir yàlla yombal ci nit ñi ñu mokkal ko man koo mokkal ba pare man koo dégg ba pare man koo jëfe tamit ndax bu fekkoon alxuraan dafa wàcceloo benn yoon rek noonu saxaaba yi mën nañoo amuk jaaxle ci mokkal ko ndax musuñoo gis lu mel ni moom waaye suñ borom da koy wàcce daal di wàcce aw saar iqra ñu mokkal mu wàcce waneen saar ñu mokkal mu wàcce waneen saar ñu mokkal mu wàcce ba atte ñu dégg ko man koy jëfandikoo loolu moo tax alquran bi wàcc shay'an fa shay'a moo tax mu wax ni wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala annaasi ala mukthin wa nazzalnaahu tanzila suñ borom nee na alquran jigat man yàlla maa ko taqale ngir nga jàng ko muy sax maanaam mu fiy continuer ngir kon mu gën a yomb ci ak mokkal gën a yomb ci ak dégg bokk na ci mbokk yi li tax alquran wàcc ci ak tàqale ñetteel bi mooy ngir l'islam ak sharia buy farataal mbir wala mu koy daganal wala mu koy tere mu koy def ala tadarruj di ko def par étape par étape
comme ni amee ci sa aayaat yi wàcce ci araamal sàngara boo gisee gis suñu borom wax ni yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima ci suratul baqara ñi ngi lay laaj sàngara ak carte waaye wax leen am na bàkkaar waaye am na njariñ waaye bàkkaar bee gën a rëy njariñ yi kon mi ngi doon préparer nit ñi pour ñu bàyyi xel ni sàngara kat nekkul lu gën mu wàccewaat beneen aaya wax ni yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluun yéen ñi gëm yàlla kat bu leen di jigeeti julli mukk te fekk da ngeen a màndi ndax ngeen xam li ngeen di mën a wax kon mi ngi commencé waat tamit di préparer waat nit ñi ngir ñu xaw a am bàyyi xel di bàyyi sàngara ci waxtu julli yi jékki-jékki ñëwaat daan ni ya ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun innama yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al-'adaawata wal-baghdaa'a fi al-khamri wal-maysiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'ani s-salaati fa hal antum muntahuun mu ni kon ci aaya bu mujj bii nag ci la ko teree nag fa hal antum muntahun moo tax mu teg ci aaya ba ni wa atii'u llaha wa atii'u rasula waxdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaagul mubiin na ngeen topp yàllaa ko bi yonenteem nag te ngeen moytu bu baax ci sàngara sim leen tere xam leen ni bu ngeen delloo ginnaaw lànk xam leen ni nag yonente bi moom li ko war def na ko mooy jot li sharia ci aaya boobu nag kon ci lañ araamale sàngara tifaaqan gis ngeen kon li tax alquran di wàcc mufarraqan bokk na ci maanaam yombal atte yi ci nit ñi bañ leen a jékki-jékki tere leen benn mbir rek ñu mën a jaaxle ci mbir mi naan lu tax lislaam lii ñu tàmmoon mu tere ñu ko directement boobu mooy ñetteel bi ñeenteel bi mbokk yi mooy ngir yombal wala boo ngir sawarloo nit ñi ci ñu mën a jël alquran man koo accepter man koo bëgg ndax ñaare mbir bu ñëwandoo rek dal ci sa kaw mën nga koo bañ waaye bu ñëwee di ñëw ndànk-ndànk nga koy miin ndànk-ndànk di ko tàmm da ngay daal di sawar ci man koo nangu rawatina buñ ko aajowoo comme lu mel ni ayatul ifki wala ayatul li'aan gis ngeen nim ñëwee dafa ñëw étape par étape kon loolu kon mooy dars tay bi insha allahu tabaraka wa taala walhamdulillahi rabbil alamin buñ ñëwaatee ci dars biir ñëw nag ñëw ci dars juróomeel bi ci tartibul quran ak kitaabatul quran wa jam'uhu niñ doon bindee alquran ak niñ ko woon boolee ak niñ toftale woo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain